te gis naa fu ko Cheikh waxe sama turandoo lu am solo la ndax benn mbokk daaraam la doon waxtaan bu ñuy wax Abu Abdillah Muhammad ibn Abdillah bi dëkk benn dëkk bu ñuy wax Waharaan muy waxtaan ak moom ni ko yéen a ngi jëm ci jamono bu nga xam ni jàng ba xàmme moo gën di farate jëf ndax bépp jëf boo tegul ci jàng ba xàmme jëf ba dana jur ci musiba lu kenn xamul naka laa toll wax la bu rëy ci man wax la bu ma faral di seetaat ci kaw bëgg jëf rekk tax nga jóg di jëf te fekk li xam-xam laaj defuloo ko te Cheikh wax na ni xam-xam li tax mu jafe nee na bu ca génn moo ko jigéen juy matu pour génne doomam ñoo yem tant que mettit woowule nee na dabu la ca la nga génne nee na su génne itam bul séentu ñu naw ko mu dellu wax ni itam xam-xam ñu ngi ko mën dégg ci suuf ak garab ak ndox suuf dafa nangu ñu def ci garab def ci ndox ñu àndandoo jur la ca nit ñi bëgg nee na liggéeyu xam-xam itam noonu laa yaatoo nee na bépp nit buy wut xam-xam te yëg ni duggul ci deretam duggul ci yàppam ne dafa nettali la mu gis ci téere ya wante amul xam-xam waaw nee na xam-xam su dikkee nee na dootu la wutal foo jaar yow yaay mujj di jëfandiku lu la neex ci xam-xam bi te dina néew ñu man la ci jam te doo tontu nee na nag boobu coono ku mu ci fekkul nee na jarul nga di sonn ba tax na yooyu yëpp dafa wone ni rek yitte du doy te gis naa fu ko Cheikh Sukayri wax ndax dafa am mag ñu jëkk ñi ñu daan wax ni bare yitte ci àdduna jaru ko ndax dafa yokk suuf si rek ba di ci wax benn baytu bu nga xam ni benn nitu yàlla moo ko wax di wax ni yéen ak ma yedd ci ñàkk bareel sama yitte wante maa ngi leen di xamal ni yitte du jur lu dul suuf si Cheikh Sukayri ju nit ku ko tàggu ni ko maa nga dem mag mu ni la soo demee bul jël seeni habitude delloo sil sa habitude ya nga fa yóbbu woon loolu yëpp pour woon la ni nit gu nekk bala mën a déggoo ka ca des ci jommu boppam des ci deretu boppam des ci réewu boppam kenn soog la fonk waaye ko dem ci moom won ko ni ko ameetuma jikko bopp ameetuma sama làmmiñu bopp ameetuma sama melo bopp du la man fonk ndax dana xam ni nekkuloo ci dara ci yëfam nga nekk ba mu jeex loolu moo waral négritude ñu ni dem ci biir l'islam fokkit ñu tudd ci suñu négritude ndax dañu am ay sëriñ yoo xam ni dañoo dégg seen xalaat te sëriñ yooyu nag mësuñu bàyyi ci seen ndoono dara mësuñu bàyyi ci seen jikko ju rafet dara bi l'islam ñëwee dafa ànd ak jikko jooje rek gën a rafet loolu mooy sababu ñu waxtaane ci noonu ba tax na la ci gën a am solo rek moo di boroom xam-xam soo dee am affaire ak nit da nga fexe ba am ko ak boroom xam-xam dégg na ci Sëriñ Babacar mu wax ni nee na boo jëfante kuréer na mel na gaynde nga amal affaire ndax ba mu laa def lu bon daf la bett mën na bañ nekk yéene wante réer dana def lu nekk ci nit nee na soo amee affaire ak boroom xam-xam nag nee na ñeme ko ba mu jeex nee na bu la yéenee lu bon sax fa ma wàññee ko defal la yiw daf ko bett ndax xam